salaamaaleykum chers téléspectateurs Diamant TV suñu mbokk internet yi aussi yéen ñëpp am ngeen si wàll salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku si nekk sa tur ak sa sant di am mbégte bu baax a baax ak contentement ñu ma présenté leen li nga xamante ne moom mooy seen émission bu baax bi mu ñu tuddee ko Mayna Show may ziar képp koo xamante ne actuellement yaa ngi toog jàkkaarloo ak ñu di ñu seetaan ziar kilifa diine ak kilifa aada bàyyi ñu kenn nee naa saa bu heure bi jotee rek ñi nga xamante ne ñëpp ñu ngi toog jàkkaarloo ak ñu di ñu seetaan ziar nañ leen jox leen seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm bu baax a baax macha allah di leen wax aussi que ne tey jeudi bi moom macha allah tàngoon na mais ku ne xam ne ne seddaay baa ngi annoncé gis ngeen tey nu mu mel 17h maa bi mi ngi mel ni 20h jot wala 19h ëpp na lii ay ka ziar naa leen ziar suñu mbokk internet yi ziar suñu mbokk extérieur yi ñëpp képp koo xamante ne rek ak foo mënti nekk ziar nañ la bu baax a baax di la sa wàcc waay ñaan la yaa defal la jaam bu baax a baax nuyu kilifa diine bu baax a baax nee naa bépp jal dem nañ fa muy murit di tiijaan di xaadir di laayeen képp koo xamante ne rek yaa ngi ci jàll nuyu nañ la bu baax a baax ju la sa wàccuwaay di la ñaanal yàlla wooye fa sa cër dëgëral guddal fan yu baax a baax si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ziar aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk réew mi muy son excellence monsieur Macky Sall nuyu nañ ko bu baax a baax ziar ko moom itam ziaraale bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy suñu le monsieur le maire Abdoul Aziz Gueye ñu ngi koy ziar bu baax a baax nee naa fépp fu maire nekk rek ziar nañ la bu baax a baax jula sa wàcc waay ziar imam yi ak ñëpp ñi nga xamante ne rek nee naa safoo nañ li nga xamante ne moom mooy télé bi baax bi ay ca mi ngi noonu gisaguma sama bos nag xaw ma nag lu am sama téléphone encore une fois mi ngi noonu ziar nañ ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm nuyu bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Wakaam nuyu aussi waa Dakar Plateau ñi nga xamante ne aussi ñoom ñooy waa Ngor waa Yoff nee naa temps yi macha allah tabaarkalla dañoo jël li nga xamante ne moom mooy télévision bu baax bi rek teg ko seen télé duñ ko dindi su ma fa jógee nag damay doxante ndànk dugg si hôpitaux yi fekk ña fa nekk ñoom itam ndax ñoom itam am nañ wàll si mbir mi ndax saa bu émission Mayna Show commencé dañuy jàpp seen télévision jàkkaarloo ak ñun dañuy seetaan ziyaar na leen bu baax a baax di leen seen wàccuwaay di leen ñaanal yaa defal leen jàmm ñu ànd ak wér suñu borom dimbali leen ba ñu delluwaat seen njaboot si barke Seydina Muhammad yàlla mën na ko yàlla na ko def ziyaarale bu baax a baax aussi ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw muy góor di jigéen ziyaar nañ ñëpp di ñaanal ñëpp yaa defal leen jàmm ñoom itam fa ñu nekk te buñ fa génnee yàlla buñ fa delluwaat comme ni ma ko waxee woon démb nee naa yàlla nañ xëy rek xëy suba teel rek ñu ne bàyyi nañ ñu nekk ci prison yi yëpp na ñëpp ñibbi seeni kër loolu xam nga ne day neex macha allah dañ koy ñaan te yàlla mën na ko te yàlla na yàlla ëbbati xel yi bañ génnee ñëpp ku nekk ñibbiwaat sa biir kër mi ngi noonu suñ fa jigéen nag daal di ziar ak ñaanal bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiitu yàlla xare leen àjjana ñu lecc nan def si àdduna bi yàlla dimbali leen te gërëm leen te jéggal leen yàlla mën na ko te dina ko def incha allah ndax yërmandeem ëpp na lii ëpp na ko lool dañ koy ñaan bu baax a baax yàlla na jéggal ñëpp suuf boyof si kaw ñëpp macha allah rawatina sama baay bi nga xamante ne moom moo jiitu ak baay si nga xamante ne moom mooy tonton Moussa suñu tante may mën a caan Abdoulaye Sono duñ ko fàtte benn yoon ak ñi nga xamante ne moom mooy suñu ndijaay ju baax jooju docteur Diop ziar ñi nga xamante ne ñëpp nee naa tey ñu ngi si tiis ñu ngi leen di massa bu baax a baax si li nga xamante ne moom moo dal seen kaw mu ngi noonu dañuy jaajëfal ñëpp encore une fois di remercier ñëpp macha allah nee naa la nag tey àdduna boo xëyee ñii dañuy ree ñii di jooy ça dépend parce que ku nekk rek ak na nga yeewoo dañuy ñaanal ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo nekk tey si mbégte ñaan leen bu baax a baax yàlla na yàlla defal leen jàmm bu baax a baax ñi nga xamante ne tey dañoo juddu ñaan leen yàlla def leen ay mag yu am ñan mag yu jub yoo xamante ne dañuy sonal seeni waajur yàlla mën na ko te da koy def ñi nga xamante ne aussi tey dañoo nekk si bésu mbégte muy seen mariage tey ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax heureux ménage heureux déménagement lañ leen di ñaanal ñoom ñooñu wax dëgg yàlla ndax nee naa dafa neex na trop mais dañuy ñaan yàlla rek képp ku si dugg rek yàlla na yàlla may xolu muñ ndaxte lépp muñ la lépp muñ la wax dëgg yàlla moo tax rek dañuy ñaan rek képp ku dugg rek yàlla may la xolu muñ yàlla mën na ko te da koy def incha allah ay ca mu ngi noonu nee naa leen seen émission bu baax bi tàmbali na soo tàmbalee nag comme ni ma koy waxee tous les jours nee naa man duma si ànd man kese dama ànd ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy samay partenaire di ma dooleel di ma dimbali bu baax a baax dama leen di ziar bu baax a baax muy Nafika borom Jamal accessoire nekk aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Daaru Salaam textile nee naa temps yi dañ maa jël wax dëgg yàlla dañuy def lu am solo gis ngeen li nga xamante ne moo fi tegu muy tusi yu baax yi ñoom ñoo ko fi teg ñoom waa Daaru Salaam textile li ma sol nii sax fa la jógee damaa sañse mbay ko ñaw mbay style moo ko ñaw damaa sañse nag wax dëgg yàlla te dama sañse damay xaw a fuy tuuti
Mbay style moo ñaw lii waaw da ko def na bu grande dame bii moom xaw ma lan de waaye buubu moom def na ko buubu ba si suuf yére day mat tisu day mat rek mbaa ñu bàyyi bu ñëw bi mënul normal rek ñu bàyyi ay te noonu la fa demee damay ziyaaraat encore une fois suñu mbokk internet yi ñoom tam ndax nee naa mbir mi am nañ si wàll wax dëgg yàlla ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen ziyaar di wax nag di jégalu waa bu baax a baax ndax ku ne xam na ne xool affaire yi dafa xaw a doy waar ndaxte da ngay am sa connexion tey war a def leneen jël émission bi di ko seetaan man mi nga xamante ne damay partagé aussi ak ñeneen ñi di partagé nee naa émission bu tàmbalee képp koo xamante ne jot nga lien rek wala nga jàkkaarloog ñun di ñu seetaan partagé ko may ñu ay kër ndax loolu mooy tax affaire yi gën a am doole am na doole rek ndax bu dee doole ak suivre kese am nañ ko macha allah ndax nee naa li nga xamante ne moom mooy télévision Jama TV yemul fi nga xamante ne moom mooy Wakaam kese war na àdduna kon nag ñëpp am nañ si wàll mu ngi noonu damay daal di joxe sama numéro téléphone mu ngi noonu si seen bas écran 78 la 116 82 38 képp koo xamante ne bëgg nga participer rek nga daal di duggee foofu lu mënul ñàkkale nag faaw mu am xam nga ñun bu ñu nekkee télévision des fois nga gis ku yor téléphone am nga naa waa kii moom du bàyyi téléphone bi fekk la muy def dafa important ku ne est-ce que lijjanti lu ma leen xaalis ma leen war a jox mën naa am tey ku ma oo sax ma jox la xaalis ça dépend man daal maa ngi nii chaque jour ak fu may génn chaque jour ak fi may génn ragal du ko wax 78 la 116 82 38 loolu mooy numéro téléphone bi képp koo xamante ne bëgg nga participer rek mën nga duggee foofu nee naa Daaru Salaam Textile da leen a teral Daaru Salaam Textile da leen a teral macha allah tabarkalla defal leen la nga xamante ne moom la ñëpp bëgg li jéeg ji bëgg li ñu koy waxee jéegi dañ koo bëgg muy sañse toujours chaque jour yére bu bees daal yu bees tissu bu bees c'est Daaru Salaam Textile foofu ku fa demul rek nee naa la yoroo lu baax wax dëgg yàlla ndaxte il faut ngeen mën a ngeen dugg si sañse yi il faut ngeen dugg si sañse yi te sañse balaa ngeen siy dugg il faut ngeen dem seeti waa Daaru Salaam Textile ndax yu rafet yi ñoo ko yor ay ca mi ngi noonu damay daal di jàll ji léegi rek balaa yàgg dara ma jël sama premier clip ku ne nag xam ne ne suba incha allah Sénégal dafay football maa ngi siy ñëwaat léegi en attendant ma jël li nga xamante ne moom mooy sama clip bi nga xamante toujours moom laay ubbee parce que bëgguma ku ma ko ñaan muy jeune talent Kéba Seck la dañ koy dem jëli ji daal di ñëwaat si plateau bi en attendant les événements allez ñu dem. ne moom mooy Kéba Seck nee naa la temps yi dafa nekk jeune talent kon nag bu dee jeune talent dañ si ànd ak moom rek foofa neex mu ngi noonu dañ koy jaajëfal bu baax a baax ku ne xam na ne incha allah suba ak jàmm li xew mooy Sénégal dafa war a football Sénégal day football suba incha allah su ko defee ñu daal di ñaan rek képp ku mën a ñaan rek mu ñaan ndax nee naa la ñaan du doy képp koo xamante ne mën nga ñaan rek ñaanal Sénégal suñu borom def fi jàmm yàlla dimbali ñu parce que damay dégg ñu naan mu ñu gañe coupe bi pourquoi pas suñu borom mën na lu ne mën nañ gañe coupe bi indi ko fii subax jàmm incha allah loolu du dara dañuy dem day mel ni ba ñu gañe woon coupe d'Afrique ba barki yéen ci bi loolu xam nga dara dàq ko dara dàq loolu wax dëgg yàlla ba tax na dañuy jaajëfalaat bu baax a baax ki nga xamante ne ñoom ñooy Daaru Salaam Textile mu ngi nii nee naa leen ñoom macha allah tabarkalla dañoo jàpp temps yi lool sama liggéey ba tax na rek maax ñoom léegi ñoo far wax dëgg yàlla ndax léegi may naa Touba Daaru Salaam lañ may tuddee léegi léegi noonu lañ may tuddee wax dëgg yàlla ba tax na ñu ànd ak ñun si li nga xamante ne moom mooy émission bi jox ñu ay tissu yaa ngi nii bari lool ba bëgg a dee képp ku si bëgg rek dangay woote si numéro téléphone boobu ma lay jox di 77 116 82 38 loolu numéro téléphone bi te nee naa leen képp kuy jënd tissu te demoo Daaru Salaam Textile doo am lu baax wax dëgg yàlla ndax li ma sol fa la jóge te xam nga ne suwaa ba dee suwaa rek mbaa crêpe mbaatu si crêpe si ñoom la baaxee si ñoom la fekk baax kon nag nee naa daw leen fi nga xamante ne moom mooy marché Colobane marché Colobane la ñu koy woowee marché Gambie nee naa foofu ku fa dem rek boo laajtee Daaru Salaam Textile rek dañ la koy wan seen numéro téléphone nekk 77 367 72 72 maa ngi woote 77 357 25 353 25 19 tey lu ma daal añaguma wala am leneen rek mais añaguma daal xam nga mi ngi noonu maa ngi yàq der te damaa añ mësul wax dëgg yàlla maa ngi leen di ziar waa Colobane yëpp macha allah ziar nee naa képp koo xamante ne yaa ngi si boutique bi rek Daaru Salaam Textile ñu ngi lay ziar bu baax a baax ziar Maam Góor ziar Ousseynou ak Assane ñu leen di ziar bu baax a baax macha allah ñoom ñëpp di leen ñaanal jàmm nee naa leen Daaru Salaam Textile incha allah dina wër àdduna loolu nag moom defe naa ne su ma ko waxee rek suñu borom day daal di antu macha allah ndaxte sama ñaani may ci bee sama xol dafa garaaw daal
li may tibbee sama xol dafa garaaw moo tax it macha allah dañ leen di ñaanal rek yaa defal leen jàmm boutique bi nekk ay boutique yu bari ci Sénégal ak extérieur yàlla mën na ko te dina ko def ndax borom xol rafet ñoo fa nekk wax dëgg yàlla ñu nekk ñu baax ñu ouvert ñoo xamante dañ lay jaay ambiance la defal la lépp boo fa duggee boutique ba doo sax bëgg gaaw a génn ndax seen mbaax mu ngi noonu ba tax na rek dañ leen di ziyaar ñoom ñëpp te di leen jaajëfalaat bu baax a baax si tissu yi nga xamante ne jox nañ ñu ko ñu ngi nii am na tissu góor am na yu jigéen nee naa yéen góor ñi boo leen si bëggee woote leen numéro téléphone baa nga 77 78 116 82 38 78 116 82 38 loolu mooy numéro téléphone Diama TV boo leen si duggee rek incha allah dinañ leen may si tissu yi muy góor di jigéen ma daal di fi jigéen nag dugg nànk fi nga xamante ne moom mooy ni ñu koy waxatee waaye ni ñu koy waxatee waay numéro téléphone yaa ngi nii nee naa leen tey moom xaw ma lan moo ma dal xaw ma li ma gisul sama page bi ma metti xaw ma mais am naa la ma metti torop tey am naa la ma metti trop ndax gisuma tey samay commentaire mi ngi noonu ziar nañ leen ñoom ñëpp daal fu ñu mën ci nekk ay damay jaajëfal bu baax a baax Daaru Salaam textile ñoom ñoo ngi nekk fële sa marché Colobane marché Gambie fa la ñu nekk te ñoom bi ma demee dañ maa jox ay tissu ba jox ma carte joxaale ma mbuus kon ça veut dire que su ma mayee tissu yi si mbuus laa ko war a dugal xoola yi fu jàmbur yi si mbuus laa ko war a dugal joxaay leen carte de visite bi lii nag mooy carte Daaru Salaam textile nee naa képp ku fa bëgg dem rek mën nga woote 77 353 25 19 mbaa nga woote 77 367 72 72 loolu mooy numéro téléphone yi ku si bëgg rek wooteel ndax nee naa la boobu numéro téléphone fële la Daaru Salaam textile seen numéro téléphone moom laa joxe léegi mais ku bëgg tissu yi may joxe bëgg participer si émission bi mën nga dugg 78 116 82 38 en attendant damay daal di dawaat régie léegi rek ñu dem jëli ji li nga xamante ne moom mooy li kële way gaynde yi jox ma benn son boo xamante ne rek Sénégal la si way ndaxte nee naa suba dañuy préparé suñu match préparé lu rëy kon nag il faut que rek ñu daal di def lu rëy moo tax tey képp foofu waay nekk nañ ñaan bu baax a baax te supporter bi na commencé tey ndaxte loolu mooy pour suñu gaynde yi à ce que ñu mën a jël li leen fa yóbbu ay ko bu baaxee rek régie nga jox ma benn clip foofu ñu daal di koy dem jëli ji may ko supporter yëpp ñëwaat si plateau bi. dafa war a gaaw am clip ndax gars yi daal di mën a sàjj ndax ku ne xam ne ne bu Sénégal ne xarang rek bii ngay mën a teg pour daal di béggee ndax ku ne xam ne ne bii passé si Coupe d'Afrique bi moom la ñu tegoon mu neex bu bëgg dee wax dëgg yàlla dama xam ne nag élage bu dee yaa ngi ñu déglu dañoo bëgg nga kilibal ñu son bi son bi lañ bëgg nga kilibal ñu ko kilibal ñu son bi su ko defee ñu mën a xàppi ndax bu ñu gañee foofu daal di neex il faut foofu neex bu ñu gañee il faut mu neex wax dëgg yàlla kon nag yaa ngi si mën a dimbali ndax ñëpp ñu ngi koy laaj wax nañ ma pour ma jàllale message bi kon nag le message est passé ay tam mi ngi noonu ñu ngi war baax a baax suñu mbokk internet yi encore une fois ndax xam naa ne am nañu fi toogoon di xaar ba sonn te gisuñu lien bi ñun la woon rek xaw ma ñun la woon xaw ma man la woon xaw ma këli la woon xaw ma kii la woon xaw ma kan la mais daal mi ngi noonu ay ca ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax 78 116 82 38 comme ni ma ko waxee toujours nee naa leen nawetaan dafa commencé te fépp la am muy nawetaan dafa am Wakaam nawetaan am Pikine ñaari tali Grand Dakar Gueule Tapée Fass Colobane Dakar Plateau fépp rek am na nawetaan kon nag dañuy ñaan rek ñëpp ñi nga xamante ne tey ñu ngi si biir pool bi képp ku joué rek nga jàpp ne macha allah suñu borom lu mu bëgg rek mooy am te xam ngeen ne ku jongante rek da ngay perte ku ne xam na loolu jongante dafa ànd ak gañe ànd ak perte kon nag tey boo gañee mu neex bu subaa buñ la gañee na nga ànd ak dal te ñibbiwaat nag seen i kër comme ni ma ko waxee toujours nee naa nawetaan ñun jigéen dañ koo bëgg te góor ñi am nañu doole mën nañoo daw te ñun yàlla xam doy na ba tax na bu ñu demee stade sa xel du dal tànk rek pare woo match bi ba génn dem ñibbi kon dañuy ñaan képp koo xamante ne rek supporter nga dañ lay ñaan encore une fois na chaque jour ma ñaan ko te duma si tàyyi mukk di ko wax dama ñu bëgg boo leen dem stade ngir yàlla ngeen dem si ak xel dem si ak dal ndaxte di nga dem stade des fois def fa loo xamante ne da nga koy réccu ëllëg mbaa nga def fa loo xam ne du la neex te loolu yëpp sa nafsu rek moo la koy yóbbee ba tax na dañuy ñaax ñëpp rek képp ku fa dem àndal ak dal àndal ak Nabi Moustapha surtout waa Wakaam
ndax waa Wakaam dañuy wax ñenn ñi dañuy pare match sax di fu di xeex pare match rek di histoire te xam nga loolu baaxul wax dëgg yàlla nee naa quartier yëpp ñoo bokk ndey bokk baay surtout ma Wakaam gi ñu nekk ndax foofule rek am na ku nekk sa wet ga foofule rek am na ku nekk sa wet ga ba tax na rek dañuy daal di waxaat rek képp koo xamante ne yor nga ASC ñu ñaan la nga wax ak ñi nga xamante ne ñoom nga diriger su ko defee rek loolu mën a neex ayca lien baa ngi noonu di door a dugg léegi yéen ñi nga xamante ne yéen a ko doon xaar man ngeen a dugg te ngeen partagé ko en même temps comme ni ko maam góor di waxee partagé leen lien yi ayca mi ngi noonu Daaru Salaam Textile ñu ngi leen di nuyuwaat ndax nee naa man du ma doyal si yéen nuyu naa Papa Baye Fall bu baax a baax macha allah sànq ñëw na ne ma kanam rek nga jëm dañuy ñaan rek incha allah lépp dina baax bu neexee yàlla dañuy ñaan yàlla defal ñu jàmm bëgg ñu yóbbu si kanam a kanam ndaxte loolu la ñuy ñaan ba tax na yéen itam dañ leen di ñaanal yàlla guddal seen fan bàyyi leen fi ngeen yàgg fi loolu te ànd ak wet Assane nuyu naa la bu baax a baax yaa Ousseynou temps yi moom wax dëgg yàlla man temps yi damaa tax rib fële damaa tax Daaru Salaam Textile damaa tàmm Global Textile ba nga xamante ne mooy loolu maa ngi nuyuwaay bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Assane Fall borom Global Textile moom itam ñu koy ziar baax a baax di ko jox waa ci waayam ndax nee naa Assane mu baax mi Assane mi nga xamante ne macha allah nee naa tu si xew boo bëgg rek Assane daf koy jaay wax dëgg yàlla mi ngi nekk fële sa Parcelles Assainies unité 12 moom Assane Fall nekk borom Global Textile nekk borom baax comme ni ko waa Daaru Salaam Textile nekkee ndax waa Daaru Salaam Textile nee naa la li ñuy jaay mooy lii gis ngeen lii nu mu rafetee choix dañ koy jaay choix li gën si crêpe dañ koy jaay lépp dañ koy jaay ay mètre 1000 francs mètre 1500 mètre 2000 xam nga loolu cherul kon ku ko ñeme rek da ngay daal di sajj kon dañuy waxaat ñëpp rek na ñëpp daw songi ji ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Daaru Salaam Textile fekk fa maam góor borom italien yu neex yi moom macha allah nee naa la italien rek la dégg dégg na italien dégg na bambara lu mu la wax rek nga ne booboo gën a neex incha allah un jour dinaa ko invité si biir émission bi mu daal di ñëw ñu daal di wàccee ndax xam naa ne bu fi duggee léppay gën a neex ndax moom tabarkaala dafa xorom mu daal dafa animateur la bu nekkul télé xam nga kenn xamul lii la animateur bu nekkul télé la ba tax ne dañ koy ziar baax a baax nuyu Ousseynou ak Assane nuyu ñoom Mbay mi nga xamante ne mi ngi si boutique ba moom tamit nee naa boutique Global Daaru Salaam Textile ku fa nekk rek nuyu naa baax a baax juro sa wàcci waay ayca mu ngi noonu tusi yaa ngi nii xama taalaal leen ko ngeen xool tey lu xew 78 116 82 38 mën ngeen duggee si numéro boobu su ko defee rek ngeen mën a am si yu baax yi nga xamante ne ñu ngi koy maye gis ngeen tissu yi ma yor nii lii yëpp day dem bii day dem bii day dem bii day dem yéen a ngi koy gis waaw kay xama ñëwal leen si bu góor bi moom nee woon naa damay xool si internet yi nga xamante ne ñoo fa nekk ma jox leen ko gis ngeen lii itam day dem lii tamit day dem yéen a ngi koy seen lii tam day dem fii léppay dem léppay dem woote leen rek ñu wan leen ndax day dem wala du dem ndax dëgg la am du dëgg woote leen 78 la 116 82 38 ayca mi ngi noonu yéen a ngi seen biir émission Mayna Show comme ni ma ko waxee toujours nee naa ñu ngi nuyu bu baax a baax waa Dakar Plateau nuyu waa Italie bu baax a baax ñu ngi leen di ziar yéen itam nee naa fàttewuma leen benn yoon di leen jox seen wàcc waa yéen ñëpp bàyyi ma kenn nuyu fa madame Samba Tata Ndeye Rama maa ngi koy ziar baax a baax nuyu aussi Jules Traiteur moom borom gâteau yi neex yi borom neem yi ak borom yi sew sewaan yooyu nee naa la Jules boo amee anniversaire ba woo ko dootoo ko defati wax dëgg yàlla dootoo ko defati ayca mu ngi noonu 78 la 116 82 38 nee naa ngeen daal di dugg si rek ñu daal di koy waxtaan damay jàllaat rek léegi rek balaa yàgg dara ma dem jële ji El Hadj Sidi Diop El Hadj Keita dama woo sànq moo tax sama xel nekk si moom Sidi Diop parce que man dama leen di oo ñu may jaay daf ne neex léegi man damay li ñuy jaay laa jaay léegi xam nga lu tax parce que ëppaleetu ñu ma dara dañuy feeñ télé rek may feeñ télé ñuy woy may animé loolu day différence bi animation beeg woy bi ay ca mi ngi noonu dugg si leen après ngeen daal di yéen ñi nekk si internet yi dinaa maye Tata Sawzu merci beaucoup gis naa li nga bind continue tu vas progresser incha yéen a ngi gis maam Yéeme maa ngi lay ziar bu baax a baax jërëjëf sa wàcc waaye nuyu waa Ndioufène yëpp waa Touba Wakaam ñoom ñëpp nuyu naa leen bu baax a baax ay ca mu ngi noonu Mbaye génn fii Mbaye moo génn si robe bi nee naa robe bi daf maa gudd xam dama ko war a maye sax est-ce que duma xool ku ma ko jox rek mu sol ko fël-fëlaale sànne ko ma ut beneen daal di koy ñëw nee naa Daaru Salaam temps yi maa ko moom maa moom Daaru Salaam ku fay dugg ci daf may laaj ba pare balaa ngay entré
boo ne koŋ-koŋ mën ngay xaar ma ne la entrée nga dugg ay ca mi ngi noonu ba tax na Colobane nee naa képp ku fay jaay tusi ku nekk tëjal nga dem ñibbi te xam ne Daaru Salaam moo fi teg tànk te bu dul moom keneen du jaay da ngeen di sonn ngeen baal ma nag ngeen jéggal ma tay damaa xaw a jéng mais maa ngi ñëwaat léegi si yéen incha allah nee naa képp koo xamante ne rek yaa ngi jaay tusi nekk fii Sénégal nekk fii Ndakaaru ziar naa la ay man lii mbaa jàmm la ziar naa la bu baax a baax nekkul waa Daaru Salaam textile li ñu dafa baax wax naa leen ko bii passé nee naa damaa dem ni yëkkati tissu yu bëree bëri ba léegi maa ngi solo te jeexagul te ñëwaguma yëpp de ba léegi dafa des waaye liggéey te neex na waaye 78 116 82 38 woote leen ma may leen si yéen suñu mbokk internet yi def leen ma signe ma xool ku ma war a may foofu benn su ma mayee nag da ngeen a ñëw jël si ko parce que bu ndax ñi nga xamante ne ñoo ko mayee xam ne ñëw ngeen waa Daaru Salaam textile Colobane marché Gambie 77 353 25 19 wala 77 367 72 72 man damaa jàpp numéro yi léegi sax ayca régie bu baaxee rek nga jox ma Sidi Diop ngi dem yëngal il faut ngi yëngal ma nuyuwaat bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy comment dirais-je Ndiaga borom OTV moom tam maa ngi koy ziar baax a baax ndax émission am noonu la tudd muy yëngal fépp ñu ngi koy ziaraale Jules maa ngi koy tudd léegi nee naa borom gâteau yu neex yi borom neem yu neex yi borom fataaye bu leen defaree rek ngeen kontaan xam naa incha allah du ñàkk un jour dina ñëw fii si plateau bi ñu faram fàcce ko ay ñu dem jëli ji Sidi Diop ñëwaat léegi si plateau bi. macha allah nee na Sidi da koy yëngal ma ne ko déedéet may naa koy yëngal ba mu neex ayca mi ngi noonu 78 la 116 82 38 nee naa képp koo xamante ne ba nga participer si émission bi rek nga duggee foofu su ko defee li nga xamante ne moom lañ fiy maye nga mën see am ayca Souleymane nee na cum gis ko kontaan naa maa ngi gën a kontaan man awma seen fay ndax Sidi Diop nee na soppe yi nu ma mel yéen la dëgg la aka leer képp ku mel dara rek ki la bëgg moo tax wax dëgg yàlla boo taxawee di wax ñu di la seetaan boo nee naa la boo toogee sa di def dara kenn nit oowu la wala kenn nit bindalu la dara mbaa déggoo dara yow jàppal ne li ngay def baaxul tabaarkalla maa wax loolu te loolu ragal du ko wax ku ne xam ne ragal du ko wax ay ca mi ngi doon dañuy jaajëfalaat ñëpp rek toujours si li ma nekkoon rek si laay nekkaat mooy ñi nga xamante ne rek yor nañ loo xam ne mën nañ si dimbali jaamu yàlla yi ay waa ñu jëleen social man des fois ma dugg oto yor benn 500 rek kese nekk sama poche ma war a dem fenn su ma duggee si oto bi jékki nga gis ko génnee 100 francs ne ko Dakar laa jëm mbaa mu génnee 100 francs ne ko fii laay wàcc ñu ne ko 100 francs du fa dem apprenti yi ngir yàlla dawal leen yërmande gasoil lu mu cher ak nu mu mën ci mel yéen a ngi sant yàlla wax dëgg yàlla ndax ku ne xam na ne liñ lay laaj si journée boo demee defal nangam aller retour di si des yaa ko moom kon nag lépp loo mën a dimbaleen ci rek dimbalee ko des fois nga gis koo xamante ne dugg si oto sax du yor paas di burle loolu jaru ko boo amul paas neel apprenti bi damaa bëgg dem kat te awma paas di nga dagee ñu am yërmande ndax man dagee naa ñu mel noonu ba taay wax dëgg yàlla yéen ñi nga xamante da ngeen nekk si oto yi di gis lu mel noonu ngeen bàyyi ñu wàccee benn nit ndax fukki dërëm wala ñuy wàccee nit ndax 100 francs rafetul wax dëgg yàlla ku mën paasal nit ki sax paasal ko man des fois yàlla xam ne ne 500 mayor mën naa si paasal si ñeneen ba su may ñëw ma am problème mu ñibbise yàlla xam na ko damay dox rek kenn naa may fekk may dox rek mu yàpp ma indi ma mooy tax booy def rek dangay def lu baax tey sóoraale doomu aadama yi bu baax a baax ndax am na si solo nit ki li ngay joxewaat rek moom mooy ñëwaat xam nga tey Daaru Salaam textile mii li muy def néew na ñu ko mën am na ñoo xamante ne ñu ngi ak seeni boutique wax dëgg yàlla mu fees dell génne ngi si benn tusi maye ko parce que mënuñu ko nga maye maye ak sangu seddaay ñooyam maye ak sangu seddaay ñooyam des fois ngi ñoo xamante ne seddaay bu ñëwee balaa ñuy sangu semaine ba semaine benn yoon la ñuy sangu semaine bi dama yàlla baal mais daal comme ni ko Daaru Salaam textile defee bu ko ñeneen mënee nañ ko def jël seen tissu génne asaka des fois nga jékki-jékki ñaanu ma ko yàlla nag te ñaanu ma ko kenn bëggulu ma ko kenn des fois nga jékki-jékki dégg dara ay yow diw de place am nangam diw de place am daggi nañ ko wala diw de place am dafa lakk wala nangam yii rek a koy waral parce que loo war a génnee doo ko génnee bu ngeen war a génnee leen ko jox jaamu yàlla bu jëlee sax ngeen saam ko def ko mètre 200 comme mënu leen maye ba mënu leen maye saam leen ko def ko mètre 200 ayca kii nee na tàngoos maa ngi koy ziar nee na macha allah gay gis nga de
macha allah dañuy wax loolu rek yàlla baax na mu ngi noonu nee naa leen yéen yéen laa fi nekk wax dëgg yàlla lu ma mën rek dinaa ko def ngir yéen mais daal boo leen amee yére bu yàqu bu leen ko sànni ndax am na ñu ko soxla boo leen toggee lekk mu des bu leen ko këpp am na ñu ko soxla boo leen defaree café Touba mu des bu naree fanaan def leen ko frigo boo leen xëyee jox leen ma naan ndax man damaa bëgg café Touba mën naa kaa naan termos bi mën naa ko naan si 1 heure de temps mi ngi noonu mais daal dañuy xoolaat jikko yi defaraat ko ba mu baax ndaxte des fois di nga def nit dara wala tey nga jànni koo xamante ne nii koo waru woon jànni la wala nga def nit ki koo xamante ne loo ko waru woon def la nga def ko sa àdduna yàqu li ngay dégg des fois nit ki di def dara ñu naan est-ce que kii mbaa yàquñu ko noonu la demee des fois nga dagee ñenn def leen loo xamante ne ñoom duñ ko fàtte te duñ la ko baal seen àq jàppala nag ngay tërëree rek nga yaakaar ne yaa si nekk fekk yow c'est déjà mi ngi noonu moo tax daal loo leen mën daal dimbali leen si nit ñi booy loo leen yor rek na ko nit ñi lekk Daaru Salaam Textile mu ngi marché Colobane Colobane marché Gambie foofu la nekk 77 367 72 72 maa nga woo leen 77 353 25 19 di nga fa fekk Maam Góor fekk fa Assane fekk fa Ousseynou macha allah comme ni ma leen ko waxee woon nee naa leen ñu baax lañ nuyu wala baax a baax waa Bamako ñu ngi leen di nuyu baax a baax Ibou Mbaye maa ngi koy ziar baax a baax nuyu aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Jali Bougou waa Lafia Bougou ñoom ñëpp waa ACI Amdalaay ziar nañ ñëpp bàyyi ñu kenn macha allah ay ca rési bu baaxee ma gaawantuwaat rek daw jëlaat ki nga xamante ne moom mooy lamb xaadim moo way Sénégal xaadim way bu nekk la way Sénégal moo wayoon liki lampaya ay ka dañ koy dem jëli ji daal di daw ñëwaat léegi si plateau bi la tànk keneen di ñëw ay ca ñu dem bu baaxee nga jox ma ko non Sénégalais moo am expérience par Kérén TV nee naa li ñuy def nii buñ ko doon utiliser si wàllum liggéey wàllum ku nekk la nga yëngu rek nga def si nga bay sa waar comme ni nga ko war a bayee kon fii daal di nekk ab tool mu ngi noonu xam nga Viviane way lii wayee ko mbëggeel mu jël way bi traduire ko defee ko way ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñu gaynde yi les lions du Sénégal nee naa la ñoom mbégte lañ ak fierté wax dëgg yàlla pour am leen ku ne xam ne nag Sadio Sané Madio dafa xaw a kii mais Sané Madio est-ce que duñu bett suba pourtant bu ñu Sané Madio bettee dina neex de jékki-jékki rek suba rek ñu ne Sadio day football sénégalais yeewaat ndax ñu ngi doon nelaw Karamba dañ koy nuyu bu baax a baax moom tam borom Mbuur nekkul nag li nga xam ne moom la wax moo tax ma koy nuyu ndax sénégalais dañ naan kii il faut ñu bàyyi di ko kii nii mais man Karamba sama xarit la sama xarit la wax dëgg yàlla mu ngi fële sa néegi Mbuur su ma juumul yenn vidéo bi boo leen koy seetaan li ngeen ma si gis xam nga man damaa sob kon nekk loolu moo tax ma koy def mais comme ni nga koy waxee parce que des fois nga ne Karamba ñi ne nangam wala nii mais Karamba wax dëgg yàlla am na nu ko yàlla may te wàllum match daf see aay lu mu leen wax rek gannaaw yàlla lu mu leen wax gannaaw yàlla lu leen Karamba wax jàppaleen ko te xam ne ba pare te xam ne Sénégal dafay gagné incha allah bëgg nañ ko te yàlla mën na ko dina ko def yàlla mën na ko dina ko def mais dañoo bëgg ñi nga xamante ne ñoo nekk ci internet yi ngeen wanewu wax ma suba score match bi ñaata la su ko defee mën a maye mayo bi ñu fi joxe nañ fi benn mayo Sénégal am naa fi mayo Sénégal ñi ma koy jox mooy ñi ma war a oote jox ma score bi suba ak lu mu mënti doon na Sénégal gagné rek ma jox la mayo bi nga daal di koy supporter prochaine match mu ngi noonu kon nag yéen ñi nga xamante ne yéen ci internet yi yéen ñi nga xamante ne yéen toog seen kër jàkkaarloo ak ñun duñu seetaan ma ngeen ñu woo 78 116 82 38 78 116 82 38 man dama war a jël lii dem ñawe ji ko parce que daa mel ni ñii di seetaan bëgguñu dañuy toog di seetaan di wax rek oote leen ngeen ñëw jël seen tissu yi ngir yàlla parce que man lii dama ko war a maye borom boutique bi dafa bëgg ma maye ko ñoom dañu bëgg asaka génn ñoom dañuy asaka asaka day génn kon nag mu ñëw jox mu ko man mii nañu yóbbu leen ngeen maye ko ñii si internet yi dinaa si tànn may leen ko de ñi si ñi nga xamante ne ñoo war a oote toog gis ngeen tissu góor bi ma fi yor mi ngi nii tissu góor baa ngi nii bëri bu bëgg a dee yéen góor ñi di woote góor ñi di seetaan bu leen xaar woote leen bu leen toog foofu naan ndax est-ce que dëgg la wala nangam woote leen ngeen xool nag dëgg la wala du dëgg boo leen wootee incha allah dinaa leen may tissu bi bëgg naa dégg góor bëgg naa dégg ñetti jigéen ndax ma mën a mayee si li nga xamante ne moo nekk si table bi xool leen lii tey xam naa borom airport yi mu ngi may seetaan borom airport yi mu ngi may seetaan te damaa wax ba yóbbu airport am yëguma ko
comme démb li ma daloon si micro bi rek taxaw si seetu bi di xool rek gis airport bi sama nopp man temps yi xaw ma lu ma dal mais war naa ko xoolaat daal war naa xoolaat li ma dal de wax dëgg yàlla jigéen laa bëgg dégg 78 116 82 38 jigéen laa bëgg dégg waa Ngor waa Yoff waa Diamaguène Sicap Mbao Liberté 6 xaar yàlla mooy xaar yàlla Liberté 6 waa Dakar Plateau Médina Fass Gueule Tapée Colobane ayca yéen nag laay déglu internet yi aussi si ngeen bokk wax leen ma score match bi ma jox leen li nga xamante ne moom mooy cadeau yi fi nekk tusu yaa ngi nii rafet bu bëgg dee belli nee naa ko jël rek jox ko Mbaye Style mu daggal la ko nekk fële sa marché Wakaam wax dëgg yàlla moom tam di def lu rafet def lu baax moom Mbaye Style nee naa la Mbaye Style nag ku bëgg si li nga xamante ne moom laay sol fan yi il faut nga woo ko woowal Mbaye Style mu defal la li nga xamante ne rek moom laa ñaw nii sol ko mbaa mu defal la combinaison mbaa ensemble bas large te ba pare su ma mayee tissu dinaa maye ñu ñaw ko parce que waxoon naa leen ni leen tissu su ma ko mayee incha allah léegi damay wut tailleur yoo xamante ne ñoom ñoo koy ñaw ñoom ñooy ñaw kii yi ñoom ñooy ñaw tissu yi wax dëgg yàlla waxoon naa leen ko te incha allah dinaa ko def Mbaye nag mu ngi nekk marché Wakaam numéro téléphone am nekk 77 587 22 97 77 587 22 97 loolu mooy numéro Mbaye képp ku si bëgg si ñaw yi ma sol rek yi nga gis ma koy sol yëpp rek ku si bëgg woowal Mbaye Style te xam ne dina la defal lu romb la ma sol ndaxte moom yéene day lay ñawee yéene lay ñawee te li ma gën a neex si moom mooy Mbaye dañ koy jox ñaw tey mu pare suba looloo ma gën a neex si moom jox ko ñëw tey bu subaa mu pare nga belli soo ko nu la neexee su kay na maa ngi lay ziar borom Gàmbi moom nu mu koy waxee fàtte naa nu mu koy waxee I love you to me yooyu lay wax moom am su ay moom daal yooyu lay wax daal yu neex yooyu man daal bëgg naa dem Gàmbi te incha allah dinaa ànd ak moom dem sa Gàmbi xoole ji la xew Gàmbi ndax toog Sénégal kese tamit il faut nga jékki di génn dem naa Mali waaye il faut ma dem Gàmbi ay 78 la 116 82 38 yow mi seetaan mën nga dugg su ko defee ma may la si yu baax yi ay ca rési bu baaxee damay gaawantuwaat rek ma xool foofu parce que man des fois damay jël dara ba pare fàtte ko ma xool foofu jox ma rek fii si ginnaaw nii rek ma xool li nga xamante ne moom laa naraan maye tey Nafika borom Jamal accessoire mu ngi nii moo fi maye lii moom tam nee naa la lii incha allah plaqué en or la képp ku si bëgg rek mën nga woote 78 116 82 38 su ko defee rek nga daal di si am mu ngi noonu dañuy dem jëli ji jaamaan mu ànd seeg ay yenn artiste ñu daal di dem jëli ko mu woy moom tam ba tey Sénégal ndax nee naa la suba ñoo aye te bu ñu ayee nag dañuy wal sa moome ku aye wal sa moome te dañ koy feetoo nii tey di ko préparé bu subaa yàlla nañ génn ñun ñëpp yuuxu victoire bi te incha allah rabbi suñu borom dina ko def ndax dinañ rus tuuti parce que ñun ni ngi supporté dafa metti surtout man mii ni ngi supporté dafa metti ayca bu baaxee rek nga jox ma jaamaan ñu dem jëli ko léegi ma may ko képp koo xamante ne supporter nga sénégalaise nga mbaa ngay sénégalais jox naa la ko ay ñu dem jëli ko léegi te ñëwaat ayca mi ngi noonu jaamaan daal di génn moom tam li nga xamante ne moom mooy son wi sunu dégg nañ ko si macha allah xale yi daal dañoo mën a innover dañuy def yu neex di def yu baax wax dëgg yàlla te lu ñu génnee rek dafay daal di neex déglu kon nag li ñuy wax mooy ñun def nañ suñu warugar li des nag mooy équipe bi nga xamante ne moom mooy équipe nationale di ko ñaan suñu entraîneur aussi ñu sélectionné ñu joueurs yu baax yoo xamante ne suba bu ñu demee incha allah suñu borom dinañu may ndam si xol bu sedd guy parce que ndam dafa neex imagine tey lu tal ni dëkku Sénégal war a football suba xale yi dañuy sonn ñii di uti ay peinture ba pare bi Sénégal lu demee coupe du monde ñii dañoo indi seeni maillot yu bëree bëri ñi indi ay conteneurs yi maillot pour rek
rien que pour bëgg Sénégalais yëpp am mayo kon nag ñun dañu jël suñu xaalis ñun tam liggéey ko génne ko di si jënd mayo kon nag dañoo bëgg boo leen duggee sur le terrain ngeen muyee la mayo mooy wax ji boo leen duggee sur le terrain muyee leen la mayo su ko defee rek ñëpp daal di kontaan football nag kenn xamul yàlla rek xam lu muy def suñu borom mooy maye te dañ koy ñaan donc lu suñu borom def rek ñu jël waaye bi ñu gënal nag mooy ñu gañe ba tax na dañ koy ñaan bu baax a baax yàlla nañu yàlla may ndam suba e alla picce sa ala kama picce ala picce dimbali ñu rek si borom ñu ngi koy ñaan tax nee naa la man match bi suba duma ko seetaan match bi bëgg naa dégg benn jigéen léegi de ma jox ko lii 78 116 82 38 na jigéen dugg 78 116 82 38 tandaan réseau bi dara amu si man damaa bëgg damay bañ lii parce que bëgguma nekk émission aussi ngeen di envoyé message damaa réseau bi neexu laax yu kenn xamul bàyyi leen yooyu te ngeen woote ngeen bàyyi envoyé message bi balaa ngeen di envoyé message kay ngeen jël seen téléphone ngeen woote man boo leen ma envoyé loolu tamit du tax ma yëkkati si jox leen il faut ngeen woote ñu waxtaan tuuti ngeen jox ma tuuti li nga xamante ne moom laa bëgg dégg su ko defee mën a yëkkati si fi nekk may leen ko mais boo leen toogee seen kët jël seen téléphone di ma woo maa ngi mën naa réseau bi neexul mënuma si dara wax dëgg yàlla ole orange 60 oo leen waa orange xëy na moom ñoom boo leen oowee di nga am léegi incha allah réseau bi dina neex ku si am réseau bu neexul rek oowal orange ñoom techniciens yi foofu di dañ ko réglé ñun suñuy techniciens ñu ngi réglé fii pour mu naaj kon techniciens yooyu ñoo war a réglé foofu mais tamit tissu bi comme ni ma ko waxee woon mayoon naa ko benn góor mais dégguma ko ba tax na dama koy mayewaat bëgg naa dégg ay góor nga dugg si ma daal di jël tissu bi teral leen xaw ma nag kan laa ko siy jox mais ku si woote rek incha allah lu si sa wërsëg rek nga yóbbu ko mais boîte bi tam mu ngi fi de 20 000 francs yi mi ngi fi 20 000 yaa ngi nii ku si woote rek ma yëngale la pot bi nga xool li si nekk ma jox la sa 20 000 francs nee naa leen fii ay nax amu fi ay naxee mbaay amu fi képp ku fi gañe dinañ la ko jox barki dee moo njaay ngeen gis fii ñi nga xamante ne ñoo fi ñëwoon jël si seeni bon kon nag yéen itam def leen ni ñoom daal di ñëw daal di daw léegi jël si li nga xamante ne moom mooy seeni bon rek foofu daal di wàcc ay 78 116 82 38 émission bi lee mu jeex boo leen gaawul mu jeex ma jël tissu yu yóbbu ko jox ko mbay mu ñëwal ma ko ma sol ko dara duma si fekk wax dëgg yàlla ay ca jigéen laa bëgg dégg jigéen insister leen boo leen insister di ngeen jot insister leen insister si li ma sañ sa insister mu yow insister si Global Dakar Daaru Salaam Textile insister xam ngeen li jar na insister bii am na couleur yëpp am na vert bi am na somo am na jaune gis ngeen li nu mu mel xam ngeen lii dafa rafet gis naa si ay ñaw yu rafet macha allah man maa bëgg fël-fëlaale sànneeku rek nekk à l'aise ñaw ko lii mais balage yaa ngi ñëw combinaison yaa ngi ñëw gis ngeen démb bi ma soloon nu mu rafetee foofu la jógee Daaru Salaam Textile ñu ngi nekk Colobane marché Gambie seen numéro téléphone mu ngi nekk 77 367 72 72 maa ngi woote 77 353 25 19 xam nga man lu ma jaaxal lan moo tax ma jàpp tissu numéro global Daaru Salaam Textile man damaa tàmm global de Daaru Salaam Textile lan moo tax man ma jàpp numéro seen numéro yëpp laa kóoru nii sama xeeb nu mun na xaree maam góor lu mu waxoon maa ngi koy bëgg a gëm de ay ci damay dawaat resi léegi rek damay dawaat resi ndax nee naa leen tey moom amul xaar amul xaar ndaxte ku ne xam ne ne suba dañuy waajal lu rëy mais dama am fi ay anniversaire dama bëgg nag nga jëral ma photo yooyu tegal ma ko nii ma koy séen am naa fi ñaari anniversaire ki nga xamante ne moom mooy Alioune Badara Kébé l'international bu Grand Yoff moo ngi nii Alioune Badara Kébé mu baax mi Alioune Badara Kébé bi nga xamante ne macha allah lépp li baax si dëkk bi moo koy def moom Alioune Badara Kébé international la nag nee naa la dafa nekk si dëkk bi di def lu baax waa Géejawaay xam nañ ko moom Alioune Badara Kébé waa Géejawaay xam nañ ko àdduna xam na ko ndaxte lu baax kese lay def mu ngi nii Alioune Badara Kébé
xanaa lii neex na la yaa ngi en direct ci télévision Diama TV ñu ngi noonu di la souhaiter nag joyeux anniversaire bu baax a baax di la ñaanal yàlla defal la jàmm gudd fan gu ànd ak wér ndax yow nee naa loo liggéeyoo ci réew mi amul léegi si rek mooy nekk président de la république mais loo liggéeyoo ci réew mi amul ñu ngi la koy souhaiter waa NEPS yëpp ñu ngi lay souhaiter joyeux anniversaire di la ñaanal yàlla gudd fan gu ànd ak wér dama bëgg nag nga tegal ma photo bi comme su ma koy wax nii à côté nga xam ne dinaa ko amee ci côté bi noonu am émission bi à côté ñu xam ne fii la xewee ay ca mu ngi noonu moom Alioune Badara Kébé lii nag lancement la rek la woon rek nee naa tey moom moo xewle wax dëgg yàlla ñëpp daal di kontaan mu nekk ku baax nekk ku social nee naa boo duggee Géejawaay boo ne Alioune Badara Kébé ñu yóbbu la boobu këram teg la fa xam nga lu tax parce que nekkul international fàtte nit ñi dafa nekk international di def social ci biir dëkkam foo romb ne Alioune Badara Kébé ñu ne xam nañ ko wax dëgg yàlla ndax ñenn ñi buñ feebaree mooy di faj école yi Alioune Badara moo ko fa ubbi kii li nga xamante ne moom mooy école de foot Alioune Badara moo ko fa ubbi ñi seen kër yi daanu moo leen ko defaraatal seen mur yi ñi seen bunte yi yàq moo leen ko defaraat moom daal maanaam li mu tekki ci dëkk bi bëri na wax dëgg yàlla dañ koy ñaanal yàlla gudd fan gu ànd ak wér moom Alioune Badara Kébé di ko ñaanal bu baax a baax nee naa waa NEPS yëpp ñu ngi lay ñaanal gudd fan gu ànd ak wér wax dëgg yàlla ndax nee naa la nekk président rek moo la dese yow ndax lu nit ki di def ci dëkk bi yaa ngi koy def li maire def seen dëkk yaa ngi koy def te nekkoo maire li président def seen dëkk yaa ngi koy def te nekkoo président kon bés boo fi nekkee maire mbaa nga nekk président foofa toj maire nekkoo maire rek bés boo fi nekkee maire mbaa nga nekk fi père ay kon fii neex moom Alioune Badara Kébé mu ngi noonu rek borom Géejawaay ñu ngi lay souhaiter joyeux anniversaire happy birthday dundal la loo dund doyul Kébé waalo moom la Wally Seck way Alioune Badara Kébé ba nga jàppee ba tey bàyyi woo Wally Seck du way ko baaxul kon nag Alioune Badara Kébé ngi noonu ñu ngi koy souhaiter bu baax a baax joyeux anniversaire nga indi ma ki ci des jox ma ki ci des ma xool Aïcha mu ngi noonu kii nag yaay Papa Faye la ñu gën ko xam ci tante Binta Diagne Binta Diagne di yaay Papa Faye ak Seynabou macha allah moom tam ak Seynabou Faye macha allah mu nekk fële sa fi nga xamante ne mu nekk fële sa néegi ñaay ba cité El Hadji Malick bàyyi leen di ma woo sama téléphone woote leen ci téléphone télé bi jàpp leen ci rek ngir yàlla sama téléphone bàyyi leen di ci woote ngeen woote ci télé bi lii de mbaa jàmbalate bi combien de fois je répété ay ca mi ngi noonu dama nekkoon ci ku baax wax dëgg yàlla nekk yaay ju baax yaay ju ma bëgg macha allah nekk fii ci ñaay bi cité El Hadji Malick ñu gën ko xamee ci Binta Diagne di mag ci Mam Abbi di doom ci Tane Aïda Fall di yaayu Seynabou Faye ak Papa Faye macha allah dañ koy ñaanal yàlla bu baax a baax gudd fan gu ànd ak wér ndax macha allah dama commencé liggéey télé ba léegi ay message am ci man ay appel am ci man lu nekk da koy wax mu ñuy ñaanal pour ñu gën a góorgóorlu kon bu ñu góorgóorlu rek incha allah lépp dina baax moom tey di anniversaire am ñu koy wax happy birthday di ko wax ne ko waa Wakaam yëpp ñu ngi la koy souhaiter di la souhaiter happy birthday Papa Faye sa doom mu ngi la koy souhaiter moom itam nekk sama xarit nekk xale bu baax wax dëgg yàlla xale bu ma déggal mi ngi noonu man xale yi samay xarit lañ moo tax ku si xaw a kii rek daal di daw ñëw si man mi ngi noonu moom Tata Binta ñu ngi lay ñaanal gudd fan gu ànd ak wér jaañ naar yow loo dund dayul incha allah rabbi nga fekkee njariñu ñëpp fekkee waale samay njariñ ndaxte sonn nga si man lool gis naa ni ngay partager samay émission gis naa ni si duggee di commenter gis naa lépp dama lay ñaanal rek yàlla may la gudd fan nga yàgg fi lool te ànd ak wér jaañ dundal yow loo dund dayul ayca mi ngi noonu keneen ki nag dama ko bëggoon invité mais malheureusement mujjëw ma ko confirmé mujjëwul ñëw xam nga man damay tërërëri kii ala Maman Anta moo nekk nii nekk championne d'Afrique bu vélo ay vélo waaw man mii dawal vélo rek man mii di dawal vélo rek waaw tam loolu tam lan la ay cyclisme la doon dawal cyclisme vélo la yoroon di ko dawal nekk championne d'Afrique moom Mam Anta mu ngi noonu di doom ci tante Binta Thiaw dañ koy ñaanal moom tam yàlla may ko ay ndam yu baree bari wax dëgg yàlla yaayam fekkee lépp ñu ba ngi séddale dara ci ginnaawam tey du anniversaire mais dama ko bëggoon invité foofu yàlla nag ma jóo ma ko confirmé moo tax gisu leen ko mais mi ngi nii championne d'Afrique la day def natation day def cyclisme day def lépp macha allah dañ koy ñaanal rek carrière bu gudd ki ci côté bi nag moom mooy Aminata Diouf ak ki nga xamante ne moom mooy rakkam Maguette Diouf ñoo yor ESO natation fii ci Wakaam ñuy def liggéey bu mucc ayib macha allah ñoom tam dañ leen di ñaanal yàlla bu baax a baax Aminata Diouf ñu ngi lay ñaanal yàlla ndax yow téye nga xale yi wax dëgg yàlla
jàngal nga leen ñu ne ba tax tey lu ñu am ko grâce à toi ndax ku tukki rek si seen loxo la jaar ñoom ñi nga xamante dañoo ñàkk ki ñaan wax dëgg yaa def si sport lu kenn deful si Wakaam ba tax na xale yi def natation yëpp Wakaam si ñoom la ñu nekk moom Aminata Diouf di chéri Badou Diagne moom tamit ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax a baax mu fekkee njariñu xale yëpp ndax sonn na si ñoom. Ami Diouf Aïcha mi ngi noonu defe naa tey kontaan nga maman Anta kontaan na Aïcha bu subaa nga daal di ñëw si Maguette Diouf ma présenté leen kan mooy Maguette Diouf incha allah Aïcha mi ngi noonu defe naa tey lii lañ amoon si ay anniversaire ak ñu ñu waroon a mu tudd dalal te ñëwuñu ba tax na man rek maa leen confirmé wu mais maa ngi jégalu waa encore une fois mais photo bi bëgg naa nga def ko ay photo yu ndaw teg ko ñett teg Aliou Badara Kébé teg Binta Diagne teg Ami Diouf ak maman Anta sama ginnaaw le temps que may terminer émission bi ndax li si des waxtu bi bëriwul. Aïcha mi ngi noonu damay daal di jaarale si léegi rek bu baaxee nga joxaat ma koo may joxaat foofu ma xool man temps yi damaa raakaaju koo may joxaat ma xool ko gaaw dem jëli ji ko ñu ñëwaat léegi ci plateau bi ku ñëw baax na ay ka jox ma ko ma xool mu way li ñu way noonu rek xam nga li dafa neex xam nga man il faut ñu xoolaat man sama déglu musique il faut ñu xoolaat sama déglu musique dafa am benn message ma bëgg a tontu fii waaw yow mën nga woote ay waay ji le bàyyi leen sama téléphone émission bi du fii fële la ay ca mi ngi noonu dañ lay koy jaajëfal waat bu baax a baax moom tam di souhaiter waat encore une fois joyeux anniversaire ñi nga xamante ne tey ñoo xewle muy Tata Binta Diagne ak yi nga xamante ne moom mooy Aliou Badara Kébé moom tamit Kébé Mbaalo bi mu jàppee ba tey bàyyiwul moom Kébé ñu ngi koy ziar bu baax a baax di ziar ñëpp ñi nga xamante ne xàmmee nañ ko te nee naa ñëpp ñi nga xamante ne xam nañ Aliou Badara Kébé nee nañ yóbbante nañ ma pour ma souhaiter ko moom joyeux anniversaire ba tax na dañ koy souhaiter joyeux anniversaire di ko ñaanal yàlla bu baax a baax encore une fois moom li ñu ko souhaité doyul na dafa nekk ku baax moom Aliou Badara Kébé wax dëgg yàlla ki nga xamante ne aussi moom moo ci Tata Binta Diagne moom tam même chose nee naa tey ñi aye ñëpp a baax ñi aye ñoom ñëpp a baax macha allah ba tax na dañ leen di ñaanal bu baax a baax yàlla bu mu nekk seen mujjantalu anniversaire yàlla nañ ko feeti at yu bëree bëri ñu ba nga séddale dara seen ginnaaw ñoom itam ay ca mi ngi noonu defe naa damay daal di xoolaat damay xoolaat 78 116 82 38 78 116 82 38 numéro ñi nga xamante ne ñoom ñooy Daaru Salaam Textile ñoo ngi nii nee naa may nañ fi ay tissu góor ak ay tissu jigéen mu ngi nii képp ku si bëgg da ngay woote 78 116 82 38 waaye xam naa tey moom bu tey bi rëcc na leen xam naa dañuy bàyyi ba subaax jàmm si vendredi bi incha allah su ko defee rek ñu sajjaat daal di tegaat li nga xamante ne moom moo fi nekk nee naa ñu ngi jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne rek toogoon nañ di seetaan jaajëfal aussi waa Ngor waa Yoof ndax ñoom tam si lañ bokk waa Grand Dakar Gueule Tapée Fass Colobane ñoom ñëpp ziar leen bu baax a baax ziar aussi waa marché Gambie ziar nañ ñëpp bàyyi ñëpp xel di ñaanal ñëpp jàmm waaye nag rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Daaru Salaam Textile ndax nee naa ne fan yi ñu ngi jàpp sama combat ay waay li tawoon kële moom la dal kële ka nekk seen TV ka daana woon si siège ba kële moo loolu de moom la doon dal te duma dal kenn du ma tiktokee noonu wala xam naa dem naa tiktok bu yàgg ayca mi ngi noonu jaajëfal nañ leen ñëpp yéen ñi nga xamante ne yéen nekkoon si réseaux sociaux yi yéen ñëpp jaajëfal nañ leen bu baax a baax jaajëfal bu baax a baax aussi ñi nga xamante ne ñëpp ñoo doon ne commentaire tey ta sawjour ki nga xamante ne moom mooy Jules de Tangos ñoom ñëpp ak ñi nga xamante ne bëggoon nañ dugg yëpp te dugguñu jaajëfal nañ leen bu baax a baax di leen jox di dage suba incha allah remercier waa Darou Salam Textile remercier aussi Nafika borom Jamal accessoire nee naa ne décembre mu ngi ñëw incha allah lu neex mu ngi leen fi xaar bu neexee yàlla dañ si yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam incha allah Nafika mu ngi marché Wakam numéro téléphone am mu ngi nekk 77 353 33 26 Nafika moom mooy jaay takkaayu rafet montre rafet yoo xamante ne du yóbbu du furi kenn du ko ñambaas ndax dafa garanti mu ngi noonu kon nag woo leen ko 77 la 353 33 26 loolu mooy numéro Nafika numéro Darou Salam Textile mu ngi nekk 77 353 25 19 wala nga woote 77
367 72 72 nga dem marché Colobane lépp lu baax rek lu rafet si tissu si ñi di jaayaat ñi di ñëw di jaayaat tamit wax naa leen ngeen dem seeti gi ñi nga xamante ne ñoom ñooy Daaru Salaam Textile na di leen defal prix bu abordable prix bu yomb prix bu neex macha allah seen tissu boo ko solee da ngay nekk à l'aise du diis tissu yu diis yi sax yi sax dafa am clim seen tissu yëpp am clim ba pare tissu yi tamit diisul du la sonal boo ko solee moom macha allah tabaarkàlla foo romb rek ñu xoolaat la ba tax dañuy jaajëfal ñëpp rek jaajëfal aussi ki nekkoon si caméra bi nekk si en même temps si régie ba ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ma jaajëfal Mbay Style borom marché Wakaam jaajëfal ñoom Xaadim tatouage jaajëfal aussi ki nga xamante ne moom mooy madame Xaadim wax dëgg yàlla ndax démb moo jaar si ongle jaar si make-up bi madame Xaadim maa ngi koy ziar bu baax a baax moom Bintu ziar aussi waa marché ba yëpp ñoom Mouhamed ñoom ñëpp tatouage nag moom mooy Xaadim moom dama koy ziar di ko ñaanal yaa defal ko jàmm ndax nee naa la Xaadim léppam si man dama koy dem fekk ko mu toog ma sonal ko mu defaral ma lépp ba pare aussi encore une fois jël ay boomam di ma ko may ma koy mayewaat ku dem rek mu daal di lay defaral ba tax dama leen di jaajëfal ñoom ñëpp aw ma seen fay moom Xaadim tatouage nee naa la boo ko bëggee jot da ngay dem fële sa marché Wakaam mbaa nga woote si numéro bi ma lay bëgg a jox nii di 77 moom nag artiste la nag ni artiste la Xaadim nee naa day tatouage day ñëw sa kër defaral la ba mu baax bu mën na ñëw yónni madame dalay ongle dalay tatouage dalay fuddaan yow mi di paree mariage yow mi di paree ngénte woo ko 77 la 484 54 92 77 484 54 92 loolu mooy numéro Xaadim tatouage nekk marché Wakaam bu fa nekkul rek nga fekk fa madame Bintu madame Xaadim Bintu moom tam macha allah kenn du moom si mim réew ziar bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Mbay Style ndax moom tam moo génnoon tey nii si ñaw bi moom Mbay dama koy ziar ñaanal ko yàlla loxo bi gën a wér ciseau bi gën koo déggal ndax ciseau bi da koo déggal trop te su ko gën a déggal xaw ma fu ñu jëm kii bu nekkee grand liir la instant bi bu nekkee grand xaw ma fu ñu jëm moom Xaadim ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax numéro téléphone mu ngi nekk 77 587 22 97 77 587 22 97 mooy numéro Xaadim képp ku bëgg si yu baax yi muy combinaison di bas large di robe loo bëgg rek jox ko mu ñawal la mi ngi marché Wakaam maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax jaajëfal ñu doon seetaan ñëpp di leen remercier bu baax a baax si teewlu bi jërë ngeen jëf ba suba incha allah